am na loo xamante ni su amee tey di gën a tax may wax loolu ci la bokk soppe yi fu nekk la ñuy woote baaxuma sax nii yaa ngi dégg mais soppe yi fu nekk la ñuy wootee Mbaye Sy neexul a jot moo waale yam man ñii dañ ma yónnee vidéo di jooy ñii dañ ma yónnee vidéo di wax paan vocalu 7 minutes comme naan nga parce que mooy li ma wax sànq rek sénégalais yi faaw ñu gën a open tey Wally lu mu def dafa wax bi muy wax dafa mel ni ku yuuxu d'accord mais est-ce que bu ñu wàccee seen day wax ak Mbaye Sy noonu Wally Mbaye Sy magam la. mais dafa mel ni ku yuuxu d'accord. xaaral rek ma ñëw Wally man sama mag la moom Mbaye Sy magam la comme naan nag Wally ku xam Wally waxuma nag ku ko xamul wala ki xam artiste bi rek ku xam Wally min daanam sax bu ko meree mu am problème Wally dafa Wally gën a faale doomu aadama Wally doomu aadama tax mënu ëppalewul ci àdduna bi saa bu xëyee ci doomu aadama yi la nekk waxuma laak ñi koy sonal loolu nit ñi ñoo négatif mais tey kaw seen ñoo ngi sur le terrain gis nga tey boo demee Real de Madrid latéral gauche bi non bu ko attaquant bi magee 7 ans bu attaquant bi ratee mu yuux ko mën na koo yuux ba xulli bëti yéen ñi ñëpp dal na leen mën ngaa petit camp ak ko la mag je waaye passel bal bi waaye wala nangam ñu ngi ci kaw terrain bi ñu ngi ci biir terrain bi yaa ngi fil am na loo xamante ne nii c'est automatique ça n'a rien à voir ak sa respect sa diggante nit keeg nit ki Wally mooy moo waxaat ko fii mooy chanteur bi gën a respecté ay musiciens ci Sénégal parce que moo mës a taxaw ni samay musiciens ñëppay dawal oto damay dem jëndi ay oto jox leen te bi ñu koy wax mënu ko woon foofu la respect mën a am di Wally mooy seul musicien bi àndandoo ak ay waykat bi àndandoo ay musiciens fu ne léebandoo nañu nekk defandoo nañ lu ne nit ñi di teg seen bët man mii maa gën a naw ram daan man la Wally gën a respecté Wally day way ma ne ko non non dindi ko defee ko nii mu ne ma nan nga wax ma ne ko nii mu taxaw defee ko nii te pourtant xañ na noonu bu ko bàyyi woon noonu mu génn neex nit ñi waxuma la ak sama mag Mbaye Sy jox tey Mbaye Sy du ku ñuy toroxal wala ku ñuy nangam loolu ñu koy wax dañoo xamul am na loo xam ne day ñëw automatiquement Ndiolé mi ñu doon wax ni moo am le problème am wala moom lañu doon moo indi loolu gisuñu ne Ndiolé ci tudd Mbaye Sy gis ngeen Ndiolé ci tudd Mbaye Sy veille yi tudd Mbaye Sy maa ngi Ndiolé ñu ngi waxtaan téléphone lu ma 30 minutes te boobu sénégalais ñi ngi foog ni yaa problème mais ñu bëri dañu génnaat encore ne Ndiolé dafa saraxe Wally foofu moo tax Wally ñëwul ci xew bi non man ñuy wax na man saraxee Wally déggoo li ma la waaleeg ñun moom waaleeg kër Khady Seck moom kuy wax da ngaa xamul rek Wally wax na waxate ñoo fenn kàddu yi nga xam ne kii nga xam ne mooy Sokono Stress jël na ko teg ko ci kàddu Mbaye Sy Ndiaye ci deru Mbaye Sy Ndiaye te nga bokk ci fayu Mbaye Sy Ndiaye mu wax ba am ay insultes yi kenn xamul ñu ngi jaaxle vis-à-vis les commentaires ak yeneen i détails yi ñuy gis seen xel jaxasoo may wax na bépp Faramareen daral xelam ñun ak Wally Fallou Benjamin ak Mbaye Sy ak Wally à vie la waxoon naa ko Grand Théâtre gi nga xam ne ci lañu war a jëm le 15 ma ni kii man ak moom dee moo ñuy tàkkale waaye c'est valable tam pour Mbaye Sy parce que loolu Thione Seck la ak Khady Ndiène c'est le sang loolu deret la na gars yi ñu dalal seen xel ñu tranquille ñu cool voilà. mais Fallou mën nga mais li nga wax noonu tax na mais mën nañu wax ne mero xuloo amoon na wala Mbaye Sy meroon na en fait ba tax teewul mais xuloo amoon na même bu bàyyiwul xuloo amoon na wala merante amoon na. xuloo amul naam mënul ñàkk mais xuloo amul xuloo kay bu amoon bés bi tax ñuy wax xuloo bi mais bés boobu jàll na ñaata soirée Mbaye Sy di joué si lu la Sénégalais yi su lu ñëwul loolu Mbaye Sy mi ngi doon joué si nice mi ngi doon cool Mbaye Sy après tuddam la ñëwagul parce que après tuddam la sonn la chuté sonn loolu kese la te loolu jaam ñëpp lay dal. ñu bëri na Wally ñëwul ci tudd bi loolu moo tax Mbaye Sy même Wally day dem ci ñeneen ci xew ñeneen. waaw loolu moom waxu nii la rek Wally fekk nañu fu ne. Wally nuit di marimba bii ñuy def
première édition bi yéen ñëpp teewe ngeen ko rond-point Dominique laa ko defoon Pikine plein air mbedd ñu bâche fermé ko Wally ñëw na fa yaa ngi dégg bés boobu dafa débordé ba police ko mujjee tas daaw nuit di marimba bi encore arène nationale lañ ko yóbboon Pikine Wally ñëw na fa du gisoon ngeen ko tonton Assane Ndiaye di ko way mu koy baatare seetaan ngeen image yi kon Wally fekk nañu fu ne mbay si ngéntewul premier ngéntewul deuxième ngénte xam nañu koy waxee xam nga am na loo xamante ni ay détails la nit ñi ñoo koy jël di ko détaillé rek mais Wally fekk nañu fu ne Wally amul lu dul ñun amuñu lu dul Wally Sénégal il faut ñu bàyyi détails ñu dem liggéeyi ñu wàññi détails yi c'est ça ñu wàññi détails yi ñu dem liggéeyi. mais détails est-ce que du Mbaye Sy Ndiaye moo ko andi parce que problème bi amee ak Ndiolé Tall moom dafa génne day leeral. dafa leeral far affaire yi lëndëm affaire yi ku nekk génn di wax est-ce que leeral boobu Mbaye Sy Ndiaye dugg ba dugg ci live Soko leeral bañ koy arrêté est-ce que moom en tant que artiste. est-ce que warul sëgg lépp lu ñu koy wax mu génn direct di leeral bay koy arrêté coow lu jóg. Mbaye Sy leeral boobu bu ma tàggoon du ko def bu ma ko yëgoon man du ko def sax jaru ko mais xaj na boobu. téléphone am sonn na nit ñaa ngi koy sonal te moom Mbaye Sy dafa xaw a niróog Papa Thione ay jikko Mbaye Sy bu yëgee day wax moom noonu la mel noonu la ko suñu borom bindee mais loolu tam ba tey du dara ndax sax léeg-léeg say fans ak say soppe mën nañoo jaxasoo nga génn wax leen dara mu leer ci seen bopp nga demaat toog. est-ce que Wally depuis lors Wally ak Mbaye Sy Ndiaye toog nañu ñoom ñaar waxtaan. non yooyu xam nga yooyu yëpp jarul laajte. mais mënut a ñàkk na. xam nga non non yooyu jaru ko yooyu yëpp jaru ko ñun daal li ma la wax sànq ñun ak Wally ñoo bokk lépp nuit di marimba bii nii ñu da war a def le 15 février Wally moo ko yóbbu Grand Théâtre. foofu laa bëggoon ñëw rek nuit di marimba bi nga woote nii. waaw est-ce que moment bi nga ko woote nii moment bii la parce que coow li bari na ci Ramadan. jaxasoo bi bari na. fan si. am na ñoo xam ne comprendre nañ am na ñoo xam ne comprendre nañ ci digg coow li nga wootee nuit di Marima ñu bëri ñu ngi gën ci TikTok ne Fallou li mu woote waru ko woote parce que mënu ko warul dem Grand Théâtre ñu bëri ne nañ da nga tëgg ravin rek ñuy fekk si la nga ñëw sotti dem Grand Théâtre du woon loo maanaam loo mën daal. waaw loolu ñi comprendre lul la rek ak ñi tax may def ñi tax may reyante ñooy wax loolu mooy ñi nga xamante ni dese nañoo respecter les instrumentistes dinaa ñëwaat tey wax naa leen léegi ni leen nuit di Rita Mbale guddi Rita Mbale ñu ngi ko tàmbalee ci mbedd mi rond-point Dominique mu débordé ba police tas ko Wally jour boobu mujjul sax mën a dugg comprendre nga ñu bari dal sama kaw benn lii xajul fii waroo ko defee fii ndàngam sàngam te man dama juddoo Pikine yaroo Pikine maa ngi Pikine di banlieusard fier ci li ma ci doon nangu ni événement yi gën a mag ci Sénégal war nañ mën a am léeg-léeg ci banlieue bi at bi ci topp dama ko defaat ni Pikine laa koy defewaat gars yi ni ma non mais doo ko def plein air staff beeg ñëpp wax ak soppe yi ñu jël ko yóbbu ko arène nationale te bi ñuy dem arène nationale ñëpp dañ ni mais est-ce que ëppul ci Fallou mais dara ëppul ci instrumentiste Youssou Ndour mënul toj Bercy wala mu toj Esplanade Grand Théâtre sans ses instrumentistes Wally Ballago Seck mënul toj benn salle sans ses instrumentistes kon kañ nag xanaa war nañoo xam ne instrumentistes yi war nañu mën a teg dara ñoom it c'est ça foo dem ci àdduna Europe Amérique Asie foo mënti dem ci àdduna di nga gis benn claviste buy def les grandes salles di nga gis benn guitariste buy def les plus grandes salles mais Sénégal kañ lañu am culture boobu comme li muy wax nii dama koy dégg naa ko ci ñeneen ak ñeneen damay cité sax Mbaye Kouthia maa ngi koy suivre maa ngi koy dégg maa ngi koy gis damay ree ba tëdd parce que xamal tax benn ñoo bokk mbir mi c'est trop nice sax dan j'aime li muy def waaye maa ngi koy xamal ni ko moom dévier naa ko ak képp ku mel ni moom
dinañu jox les moom rek gaa ngi koy toogaat ci banc yi de. waaw moo tax ma ne ak képp ku mel ni moom dinañu jox les instrumentistes seen cër seen gëdd. yàlla baax na xam nga fees ak bañ a fees sax loolu Sénégal la xew rek bi Wally ñëwee la xew fii artiste joué na fi lu ne joué na fi fu ne te coow loolu amul bi Wally ñëwee la ay noonam daan wax fees naam feesul ba mu mujj topp ñëpp artiste yëpp mujj ci am problème comme daan nga mais fii li am solo ba am solo challenge bi. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.